facilité manu la may dara ci adina du ci adina du ci alakhirah bu fekke nang wo son ci sa adina manu lo sori no pain no gain serigne touba mo wax ni neub tukum mangi attirer sen attention man yeen ñep ala katin ci ay choona yo xamni badali daj nako qabla an ara bala may gis ridan muabada ngeureumal yalla ko eternel moy amna ñaari mbir yo xamni bo beugé succeed ci sa adina wala nga muccu alakhirah wajalal sa bop pour ñaar yoy moy choona ak ay metit bay ñass daf daan wax naan ki sonna dekk moy ki wut na fly ci adina parce que day wut lo xamni amu fi yalla mo xamni ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi yow doomu adama bi dox bi ngay dox pour ñew ci man ci ay choona nga kay defé bakkar ngay exi